salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaankat yi ñu ngi leen di nuyu ci seen chaîne Baol Times seen émission parcours jàngal ma sa bopp di dalal tey monsieur Sow professeur histoire et géographie ci lycée d'enseignement général du Diourbel ñu leen koy waxee saa su nekk seen émission parcours mooy dalal jàngalekat yi nga xamante ne ñu ràññee lañ jàngalekat yu xarañ jàngalekat yoo xam ne suñu waxtaanee seen parcours mën a jëriñ xale yi jàng waaye itam mën a jëriñ jeune collègue yi nga xam ne ñu ngi soog a dugg ci métier jàngale moo tax dinañ waxtaane seen parcours scolaire waxtaane seen parcours collège ak seen parcours lycée ba ci seen nekkin ci université ak itam seen formation professionnelle waaye bi ñu génnee di liggéey naka leen jàngatee li nga xamante ne moom la ñuy jàngale waaye itam lan la ñu xalaat ne mën nañ ko jooyante ngir loolu mën a jàppandi ci xale yi mbokki seetaankat yi Baol Times moo leen di may seen émission parcours réalisation Mor Sène présentation concept par Fary Sey monsieur Sow asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah ay Fary ñu ngi commencé di wax rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaghfiru laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bismillah ma sha allah la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ñu ngi leen di nuyu sëñ Mor di rafetlu bu baax émission bi di nuyu sama mbokk jàngalekat yi nekk ci lycée Ndayane ak ñu nekk ci Sénégal gi yëpp. jërëjëf monsieur Sow nuyoo bi am na solo lool xanaa ñu bàyyi la nga nuyu seen mbokk alpulaar yi ñuy seetaan. bandiraɓe halpulaar en on calminimon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere minen ñaagui ñagonoɗa men eyyi ko ɓinguel moon Lamine Sow professeur d'histoire et géographie ɗo e lycée Ndayane arno hannde e oɗo émission mbiyeteɗo parcours janggal ma sa bopp beele ko haalte ko ɗo beele ma waw nafde sukaɓeɓe wawa hen ƴettude leçon ji ganduɗa ma mbawa nafdeɓe e parcours mabɓe jarama. jërëjëf monsieur Lamine Sow professeur histoire et géographie ci lycée d'enseignement général de Diourbel nuyoo bi nag mel na ne Lamine Sow cosaanam boori Fuuta la. waaw ndax mën nga ñëwaat tuuti si cosaan. waaw man maa ngi cosaanoo fi ñuy woowee Fanay. mu ngi ci Fuuta Tooro moom mooy commencement Fuuta sax boo génnee juste le Waalo yaa ngi ci le Fuuta ñu ngi ci département bu Podor voilà foofu la samay origine nekk Fanay dafa am Fanay Waalo am Fanay Jéeri alors le Waalo et le Jéeri man dama cee nekk à l'aise parce que sama waajur bu góor moom mu ngi cosaanoo ci waalo gi sama waajur bu jigéen mu ngi cosaanoo ci waalo gi ak ci jéeri ji moo tax Fanay Waalo ak Fanay jéeri yëpp man sa Fanay la ci man benn la ci man moo tax des fois su ma nee je suis de Fanay ñu laaj ma ndax Fanay Waalo la wala Fanay jéeri man maa ngi ci waalo bi maa ngi ci jéeri ji ca waalo ba am na village bi ñu woowee tey Gurel Mam Bayt sama maam moo ko sanc à l'origine Gurel Koli la woon mais léegi ay sëtaatam ñoom ñoo fa nekk ñoom ñu ngi nekk juste ci dex amoon na xam-xamu dex nekk ay baykat nekk ay sàmmkat également nekk ay nappkat voilà ñoom ba léegi samay trace ñoom ñu ngi foofu sama wàllu yaay ñoom jéeri ji lañ gën a nekk parce que fa la jur gi ëppee woon ñu ngi topp nag yi ba léegi waaw moo tax daal Fanay moom je suis très à l'aise ci jéeri gi ak ci waalo gi su ma demee jéeri maa ngi sama kër ma demee waalo maa ngi sama kër maa ngi ci biir Fanay. ndax mun nañ wax Lamine Sow jàng na alxuraan avant muy dal école. waaw balaa may dal école bi ma amee ñetti at ci lañ ma yóbbu sama kër maam foofu laa dalee alxuraan sama maam nag ñoo dëkkoon kër yi sorantewul woon bi ko defee ñëpp xëy di jàngi sama yaay jël yóbbu ma. waaw mu teg ma ci sama loxo maam maa ngi koy nuyu bu baax. di ko ñaanal yàlla wér fan yi taay yaram bi dafa sutante waaw yàlla na ko yàlla may wér ñaanal mu jóg ci jàmm waaw moom moo ma dalal ba waaw dalal ma ba tete ma ci diine ji ma jógee foofu amaat sama beneen maam ñu wax Souleymane Mbodj moom moo nekk ci Yëmbal foofu la ñu continuer parce que biñu jógee Géejawaay fi ma juddoo après dañoo dem Yëmbal foofu tamit sama beneen maam yoroon na fa daar ci daaram jooju laa nekkoon waaw continuer foofu ak
ak sama yenn morom yi nga xamante ne ñoom bi ma duggee école ñoom dañ maa raw bu baax ci téere bi ñu may jàppale ci alxuraan bi bu baax a baax a baax wàcce wu ma alxuraan mais jot naa cee def ay jéego nag waaye ba léegi dama koo xeeb li ma sama papa waxoon rek bi may def CM2 ma topp njàng français bi mu ne ma Lamine di nga réccu ma ne ko lay réccu la mu ne ma alxuraan bi nga commencé négliger ndax français bi mu ne ma di nga réccu effectivement gis naa ko tey voilà. mais Lamine Sow kon Guédiawaye nga juddoo wuloo Fanaay lan moo waral loolu. waaw sama papa moom moo ñëw Dakar dans les années 70 waaw fekkoon fa ay frères am yoo xamante ne bi Fouta dëgëre ki nga xamante ne moom lañ ma tuddee dafa amoon mareyeur la woon mareyeur nekk port ay grand frère am sama papa ñëwoon foofu nekk ak ñoom foofu di liggéey et sama yaay aussi même chose moom it waajuram bu góor moo jógee Fouta ànd ak ñoom yoroon ay boutique yoroon ay fas di commerce à Dakar ñoom it ci lañ ñëw installé wu à Dakar lii moo andi man ma juddoo Dakar ma juddoo Guédiawaye. alors bi nga jàngee alxuraan nga dugg école élémentaire. ban école nga jàngee. waaw maa ngi jàngee école bi ñu woowee école 24. 24 nekk Guédiawaye. école 24 Guédiawaye actuellement moom la ñuy wax Kawsara Fall. d'accord école 24 Kawsara Fall foofu laa dalee école. sori woon na ma trop parce que man maa ngi nekkoon Bagdad. Guédiawaye Bagdad foofu laa juddoo. mais ñu jël yóbbu ma Kawsara Fall ndaxte dañ doon wax ne su ma jàngee Bagdad du ma jàng. lu tax peut-être ak àndandoo yeeg. d'accord xale yi noonu. te en plus dafa amoon sama nijaay également sama rakku yaay. boo xamante ne moom foofu la doon jàngee. pour surveillance bi gën a wóor. ñoom ñu décidé yóbbu ma ci école Kawsara Fall sori woon na ma trop dama doon dox yu métti. chaque jour. dama doon xëy di gont. waaw lépp da nga koy dox CI ba CM2. léegi bi mu demee nag ba may def CM1. waaw C2 CM1 yooyu. sama papa wutal ma carte Sotrac carte bi Sotrac ci laa commencé su ma naree tardé ma dox dem ca Taliba jëli P19 bi P19 bi su muy gaare terminus am ak suñu école ñoo jàkkaarloo woon. waaw bu naroon métti daal ma dem jëli ko ndax sama papa fa la doon liggéey Sotrac waaw mais Lamine nekk xale bu ndaw di dox biir Dakar ak xam naa sa taille à l'époque amutoon ay risques wala mosoo ci am benn gàllankoor. waaw xamuñu ñun dañ doon wax ne ñu ay booy baax daal lañ loolu su ne woon suñu problème numéro 1 moom mooy dañ doon wax boo ragalee bokkoo biñu nekkee lu ndaw lañu xawoon a nekk si xale yu yëngatu yi daal waaw xale banlieue ñu nekkoon ay xale banlieue yoo xamante ne nii buñ jàngiwul dañuy taxawal buñ jàngiwul alxuraan demuñu ca école ba rek ñu ngi ci terrain di football ñu ngi dàqante ñu ngi ci mbedd mi daal te mbedd mi dafa bëri woon ay influence yoo xamante ne nii pour nga dévier dafa yomban trop moo tax dañ daan dox dëggantaan dañ doon traversé ñaari école élémentaire dañ doon traversé école 23 ci biir école bi lañ doon jaar pour dem école 24 donc man dama doon wax benn instant lu tax ñoom inscrire ma école 23 parce que damay jaar biir école 23 génn dox continuer dem école 24 topp nag gannus gi waaw jaar terrain jubo ndeysaan suuf si macha allah dama daan c'est sama saag lu ne ci daal di ne def ci xeer fii mooy ba xam nga rek yëfu xale waaw kayu yeeg bâtonnet yeeg livre moo soxla nag sama papa dama ko daal jëdal dama daan duy sama saag ba mu fees del ma yenu ko di réew noonu laa doon def di dem ak a ñëw donc sa papa dafa bëggoon ngeen jàng sama papa moom moo gën a jàng ci famille am d'accord li papaam jur moo ci gën a jàng d'accord moom jàng bi foowewu ko ku bëgg jàng la amuñu woon choix njàng mi boo gisee sax ñu yóbbu ma fu sori pour bëgg ma jàng la moom jàng bi moom amu ci lu muy négocier dañ daan ñun jàng obligation la woon ci ñun d'accord jàng na parce que moom moo njëkk a génn ci famille am dem nekk ndongo daara moom addunaam yëpp noom ndongo la d'accord ba muy xàmmee leneen nag bi demee ba mu toll ci nekk ku war a yor kër ci la ñëw Dakar wut si dara. d'accord mais moom addunaam yëpp addunaam ndongo la. ndongo dara. waaw moom dafa boole woon ñaar yi. Lamine kan moo la gën a marqué wala ñan ñoo la gën a marqué ci sa cycle élémentaire foofu ci école 24. ki ma yoroon. ki la yoroon monsieur Samba Ndiaye. ban classe.
moo ma yor CI ba CM2. d'accord. macha allah loolu c'est très rare hein. Samba Ndiaye moo ma dalal bëggal ma boppam. ba pare nag formaté ma xam nga dafa am formation am formatage moom daf ma formé ba pare formaté ma. Samba Ndiaye mu di koo xamante ne ku bëgg li muy def la. waaw ku gëm jàngale mooy jàngale yu ñuy wax les classiques. moom ci la bokk moom moo ñu téye CI ba CM2. d'accord. avec Samba Ndiaye on n'avait pas droit à l'erreur ñun waruñu woon faussé waruñu woon tardé waruñu woon tilim waruñu woon am yenn comportement yi. te bi mu paree ci jàngal ñu classe daf ñu jàngal àdduna. ci biir école bi bokk nañ ci ñi initier benn participation citoyenne moom moo ñu ko jàngal ndax dañu fa créé woon ay jardin ñun ñoo dem wuti fumier bi ñuy def leçon sur la germination. d'accord. ñu def expérience pratique ñu créé fa jardin bi jardin bi demee ba dëgër plante yi dañu koo jaayaat ku nekk da ngay laaj sa parents 100 francs 200 ñu jaayaat la benn ci plante yi yu ñu saxaloon ci la projet bi demee ba ñu créé benn poulailler ci biir école bi léegi ñun bu ñu xëyee dañuy ñëw abreuvoir yeeg mangeoire yi ñooy def ci mangeoire yi lekk abreuvoir yi ñu raxas ko def ci ndox di toppatoo bi demee ba poulailler bi ginaar yi mat élèves yi ñooy premier cible seen i parents ñu woo leen ñu ñëw ñu jëndaat ci loolu lañ nekk bi ñu fa jógee reboisement buntu classe bu nekk dañuy fexe ba am fa garab yi ñun ñoo ko doon arrosé lu mu tàng lu mu teel ku nekk da ngay am garab yoo xam te ne yow sa responsabilité la nekk ba tey jii nii boo demee école 24 suñuy garab yi ñu fa saxaloon nekk nañ ay garab yu am solo macha allah yu amal école bi njëriñ te loolu dañ ko ci sant di ko ci gërëm bu baax a baax. loolu lépp Samba Ndiaye moo leen ci formé. Samba Ndiaye CI ba CM2. d'accord CI ba CM2 ñun dañoo yaakaar ne moom rek moom mooy fay jàngale. école bi yëpp la. classe am kese la. classe am bokkoon na ci. d'accord. parce que biñ demee ba CM C1 C2 CM1 CM2. foofu la ñu commencé tàggat ci yooyu. waaw boobu nag fekk commencé nañ xàmmee bu baax. ci la ñu ci tàggat moom ci ñiy jiite la bokk saa yu ñëwee daf ñuy jël benn groupe bi tey mooy def lii groupe bi mooy def lii groupe bi mooy def lii donc ci la ñu commencé di participer à la vie quand même de la société à la vie de l'école. lan nga ci gagné avec. j'ai beaucoup gagné en expérience. par exemple. tey jii nii mën naa la wax aw ma complexe. nekk ci école bi di bale man. aw ma complexe dugg ci salle de classe bale ko aw ma complexe dugg ci toilette école bi bale ko parce que bi ma ci tollee ndaw dañ ma ne lii day di loo xamante ne nit da koy defal askanam bu doon bi ma nekkee élève dañ ma ko nu ma ko mën a waxee jàngaluñ ma ko woon peut-être dinaa développé yéen damay gis ñenn dañuy développé complexe boobu man dama ne tey jii nii su ma libre ci côté boobu yàlla ak moom la moom am na ci lu mu ci def lu bari daal moo tax tey jii nii bon dama ci sant yàlla di ko ci gërëm bu baax a baax ci jàng àdduna bi ñu jàngal àdduna Samba Ndiaye mosul nangu ñu ñëw am col bu plié wu mbaa bu tilim d'accord nga ñëw peñe woo loolu xalaatoo ko góor comme jigéen sol yëre yu tilim brosse woo d'accord éducation morale yi ñu doon def éducation sanitaire yi non loolu da koy appliqué newul lu ñu doon bind de moom njàngale mi newul woon njàngale bind rek njàngale bi ànd ak application la waaw mais kon Samba Ndiaye daal da nga bëgg a wax ne c'est un enseignant modèle Samba Ndiaye c'est un enseignant modèle récemment nag amatuma ay nouvelle am bi ma ko mujjee laajte il était à l'assemblée ci assemblée sortante bi bon depuis lors nag amatuma ay nouvelle am maa ngi nag jokkoog yenn ci ay doomam ñoo xam te ni yàlla def na ne finalement ay mbokk lañ parce que suñu dañoo dem ba suñu famille jaxasoo suñu deret jaxasoo macha allah waaw mais comme li moom mag la xale yi laa ëpp li may dégganteel que moom macha allah waaw monsieur Sow nga am entrée en sixième école 24 nga dem ban collège ma dem collège bi ñuy woowee Pikine Est waaw Pikine Est ci même prolongement que école 24 la nekk boo jëlee yoonu tournal Sëñ Assane bi nga continuer mel na ku jëm ci lycée Seydina Limamou Laye fa la Pikine Est nekk toujours à Guédiawaye waaw Pikine Est foofu laa defee 6e ba 3e. ok moom moo gën a sori école 24 wala. ñi am entrée en 6e d'habitude école 24. dafa am fu ñu leen di yóbbu. seen bi moo leen polarisé woon d'accord moo fa gënoon jege mais ba tey man jegewul sama kër de. d'accord mais mu ngi jege woon école bi may jàngee. d'accord
man amoon na yeneen CM yi ma gënoon jege. yu la gënoon jege. waaye nag man CM Pikine kii Pikine Est foofu lañ ma yóbbu woon. d'accord nga yaa ngi am sa carte Sotrac ba léegi. maa ngi am sama carte Sotrac. waaye yoon bi. dafa changé. yoon boobu léegi bis dañ waaw mënoo am bis boo xam ne day jóge sa kër yóbbu la ba ci buntu école bi bu dee école 24 boobu dañ terminus P19 bi la woon 19 bi lañ daan jël. bu ñu wàccee ñu dugg suñu école bu ñu génnee mu wàccee ñu buntu Limamou Laye li si des ñu dox ko dem suñuy kër. d'accord voilà bi ñu ñëwee nag collège li ci gën a bari dañ doon dox ànd ak suñuy morom ñu dox ñenn ñi bu ñëwee ba Limamou Laye ñu traversé biir Limamou Laye ñu continuer dem Pikine Est noonu lañ ko doon jàppee. léegi nag bi may def entre 5e ak 4e. dama changé adresse ci laa jógee Guédiawaye après ma dem Yëmbal. waaw Yëmbal boo doon jàng si Pikine Est noo doon def. dama doon dox booboo gën a métti sax. alors Yëmbal ba Pikine Est dama doon dox. alors que Yëmbal amoon na collège. mooy le c'est Momar Maram Diop de Yëmbal. mais pourquoi say parents mënuñu loon jox transport ngay dugg si car rapide yi wala. bon option la woon. beneen bi dafa am beneen contexte bi ñu yóbbu Yëmbal si boppam moom moo xaw a doy waar. parce que dañoo xëy Sotrac taxaw bi Sotrac taxawee mu am li ñuy woowee chômage technique am personnel bi ñu wàññi. sama waajur bu góor ci la bokk ci personnel boobu ñu wàññi. lim ñu mënaloon financièrement mënatu ko. évidemment bi mu ko mënatulee fi la ñu dem sama kër maam bi nekk Yëmbal. d'accord Yëmbal fi ñu nekkoon. foofu sama kër maam la. d'accord bi jur sa waajur bu góor. waaw sama kër maam. d'accord foofu lañ nekkoon. d'accord fekk na jamono jooju sama maam jooju moom it yàlla def mu ne woon ci feebar finalement mu jaaree fa génn àdduna. après ñu dem nekk ci kër googu noonu. ngay jógee Yëmbal di jàngi Pikine Est 4e. 3e. amul impact ci say notes. 6e 5e. ak 4e 3e. si. sama ñi topp ci man. dañoo bàyyi jàng. bi crise bi amee. ñoom dañoo bàyyi. man mënu ma woon bàyyi. bon man jàng dafa bokkoon sama dund man mënu ma woon bàyyi. ma continuer di jàng mais dans la difficulté quand même il faudra le signaler. dama daan yow rek dem. damay doon bañ sama yaay yow di ma lijjantil ndékki. xam nga koo xam ne dama doon bañ mu may lijjantil ndékki lu ma ko laaj paas. parce que lan am naa ñu ma gën a féetee ndaw. ñu nekk ci kër gi dama di que ne bu dee lijjanti ndékki la ñooñu la war a njëkk a ndékkil ba pare. man su ma xëyee rek man ma dem. léegi su ma demee bon entre camarades nii parfois boo amee sa njógu caaf nga looy gis élèves yi def fii nga lekk sa caaf naan sa ndox continuer sa cours. léegi su ma wàccee nag d'habitude ay 16h 17h su ma wàccee après ci laay añ bi nag moo nekkaat sama reer aussi. d'accord noonu laa ko jàppee musuloo découragé mën nañu wax ne un plat consistant par jour. waaw plat bu dëgër par jour mais nga fas jom ne damay réussir. waaw. fas jom aw ma woon choix. aw ma woon choix parce que sama waajur bu góor moom ku gëm yàlla la. parce que bi crise bi amee dañoo gis yenn famille yu bëri dañoo éclaté. yenn famille éclaté ñenn ñi dem ok seen kër yi tas affaire demee noonu que Sotrac mënoo comprendre te ñoo xam ne xamoon nañ leen ñenn ñi ne mënuñoo dund ci situation yu mel noonu. moom mu ànd ak imaanam. ok sama yaay également nekk koo xam ne nii ku gëm yàlla la. ñuy taaba bon ci taaba yooyu doo gis également say waajur di sonn pour yéen ngeen continuer di jàng lépp loo soxla ñu ciy taxaw bon ngay découragé kon découragement dafa bokk suñu vocabulaire waaw donc ci nga nekk di góorgóorlu ba dem lycée mais yéen prof ñoo la gën a marqué au niveau avant loolu avant gis nga collège bi ma ñëwee ba 4e dama doon def informatique ci école bi waaw boobu jamono jooju informatique dafa tàmbali man sama papa man damaa bëgg doon informaticien. d'accord. léegi informatique bi cours payant la mu tàmbali di ma fayal ma def une année commencé ñu ma initier Word Excel yu demee noonu. jàngal le clavier jàngal le souris yooyu noonu ma tàmbali. bi ko defee bi crise bi amee ci laa bàyyi. ma bàyyi. léegi kon benn samay option ma bocc naa ko. ba ñëwee ba 3e bàyyi fari ba ñëwee ba 3e. damaa toog ñetti weer jàngiwuma. lu tax. damaa feebar te mënu ma woon faju.
ma toog ñetti weer yoo xam te ne jàngiwuma parce que koo xam te ne day xëy di lijjanti añ di lijjanti ndékki di lijjanti reer kooku mun yenn soins yi mënu la ko defal waaw ma ci naxante noonu dafa am benn bés ma forcé dem école mu ñëw ba yëmbal avant ñu àgg yëmbal am na fi ñuy wax marché bi tu fàtte naa turu marché bi walaay ma ñëw foofu mënatumaa continuer ndaxte damaa xiif en plus damaa feebar ma ñëw foofu ma xool benn keru garab ma tëdd fa benn waay fekk ma fa laaj ma loo fi def ma ne ko man de damaa bëgg a ñibbi te damaa sonn damay noppalu waaye xamuma de mu jàppale ma ñëw ba tournalu yëmbal mu jógal ma ci benn taxi ma ne taxi bu mu àgg suñu buntu kër ñëw ba ci tali bi ma ne na fa yem parce que bu àggee suñu buntu kër sama waa kër dañuy xaw a jaaxle ci laa ñëw wàcc foofu li des ma soog ko ba agsi après nag toog naa lu yàgg jànguma moo tax sama premier semestre troisième dafa xoon compliqué ci man trop dama désapprendre carrément boobu je me suis retrouvé avec une moyenne de 9 pour la première fois mu am sous moyenne bon mu xaw affecté sama njàng tuuti mais par la suite yàlla def ci sutura également ma continuer sama deuxième semestre bi yàlla def sutura ma am moyenne ma dem def sama BFEM ok ma jàll ci lañ ma orienté au lycée Seydina Limamou Laye. D'accord Lamine xanaa sa trajectoire bi moo tax souvent boo gisee xale bu nekk si difficulté nga koy yërëm parce que xam naa ne kuy fat ay xale nga sa kër parce que ñëw naa sa kër gis naa aussi xale yi nga xam ne dañuy nekk sa kër souvent dañ fay yendu wala ñoo xam ne sax da nga leen di jël adopté la ñuy jàng xanaa jaarwaay bii moo ko waral. waaw ci la bokk sama kër maam bi jur sama yaay nekk Géejawaay képp ku bokk ci famille bi d'habitude boo ñëwoon Dakar foofu ngay dal kër gu mag la loolu dama ko gis sama papa bi muy mën waaw damay wax bi muy mën parce que benn instant dafa dem ba mënatul woon bi muy mën également képp ku jóge village ci moom ngay dal dañ doon dem ba ñun fi ñu waroon fanaan sax dañ koy jox yi gan kon loolu man dama ko miis ci ñoom beneen bi moom mooy sama jaar-jaar tax na ba ma commencé comprendre lu bari tey jii nii li may jàng man yaakaar naa ne bu xawoon flash yi tuuti damay bàyyi moo tax su ma gisee ñu nekk dans les mêmes situations li ma mën rek moom mooy encourager leen defal leen jàppale leen sama kéemtalaay kàttan li muy wax déperdition scolaire man dama bokk ci ñi koy xeex parce que xale yi bu ñu jàngulee rek lu ne mën nañ ko def ñenn ñi nag newul que dañoo amul niveau wala bëgguñu jàng mais environnement yi parfois moo leen découragé loo ba ñu jàll ci leneen moo tax boo amee occasion nga yëg ko rek dama naan c'est une chance parce que mënoon naa ko ñàkk yëg xale yi ngay wax ni dama ko yëg rek moo tax ma ciy def li ma mën su ma koy am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi ci même situation yi te yëguma ko donc ñi ma yëg dama naan li fekk ma yëg ko rek c'est pas un hasard donc naa ci def sama kéemtalaay kàttan ndax lan àdduna yemul ci benn bés te on ne sait jamais xale yi ngay jàppale tey suba mën nañ la fekk ci yeneen situation ñu génnee la ci moo tax daal lu waay mën ci jàppale nit parce que nit mooy mën a jàppale nit lu waay mën ci jàppale nit da nga koy def ci contexte boobu rek lay agir c'est ça te yow bi nga ciy toll nekk ci difficulté yi di jàng gisuloo woon ku la jàppale ci école man maa nekk sama taaw yaay ak sama taaw papa waaw man li gars yi dox sama grand frère man amoon grand frère donc soit je me débrouille wala mu xool li ma def ok ci ñi ma compté d'abord mooy ñi nga xam te ne xam naa leen mooy sama yaay ak sama bopp ñooñu laa xam su ñooñu laa doon compté ñoom it aussi lépp lu ñu am su ma leen ko laajee rek te mu jëm ci mbirum njàng mi mosuñu ma ko xañ bay def troisième dama waxoon dootuma def mat ndeysaan ndax damaa ñëw prof mal bi di vérifier matériel de géométrie man amu matériel de géométrie mu dàq ma ne dootuma def mat mu dàq ma nii laajuma sax lu tax moo tax loolu tam man tey jii su may jàngale am na yenn yi dama koy bàyyi xel parce que loolu dal na ma te newul woon que ne bëgguma andi matériel bëgguma liggéey mais aw ma woon jamono jooju noonu lu ma jëndee juste matériel de géométrie moo tax ndeysaan bi ma ci dàqee ça m'a fait nag mal benn instant mais après je me suis ressaisi après ma continuer quoi ma ne il n'a pas compris. D'accord et yan prof ñoo la gën a marqué sa cursus collège. sama collège am na ki ma njëkk a marqué kooku en tant que littéraire dañ naan amul sens. kooku sama prof PC la monsieur Niang man sama prof PC moo marqué. man dama doon wax ne man branche scientifique laay suivre
PC bokkoon na ci discipline yi nga xam te ne ñoom ñoo ma gënoon a neex au lycée balaa maa dem lycée anglais moom gënoon neex anglais bi ma nekkee CM2 laa commencé jàng anglais. kon moo la doon jàngal anglais. sama bopp. d'accord. man damay jàng anglais man anglais dama ko bëgg a mën. ma ñëw lycée classe de 6e sama prof anglais daal di may mbéj ma arrêté ma bàyyi waaw dafa maa mbéj rek ma bàyyi jàng anglais moo tax ba nii anglais kaay ma rey la sa xaw ma ko ci ak ni ma teel a dugg ci anglais noonu laa ko teelee bàyyi dama teel a bàyyi. mais Lamine loo dem ba ñu mbéj la toi aussi. jógee terrain EPS. xam nga rek agitation xale yi jógee terrain EPS ñëw ñu dugg salle bi ñu duggee salle ñuy bavarder à gauche à droite ndekete li may bavarder noonu prof bi dugg na. dama ko seen rek daal di sëgg taxlu samay laase. mu laaj ma looy def ma ne ko damay tax samay laase rek mu daal di may mbéj. waaw comme mënu ma woon fayu. dama doon bavarder nag. waaw gis na moom may bavarder. mu ñëw mu mbéj ma. comme mënu ma woon fayu ma ne léegi ko damay bàyyi jàng anglais. anglais daal jamono jooju leen dong laa ci mënoon. comme da doon def ay interrogation orale ci les verbes irréguliers. moom daal moom la laa doon jàng bu weesoo verbe irrégulier pare naa ci anglais bi. parce que day ñëw nee na nga ko. waaw dañ ko doon parceriser rek. ma nekk foofu naan tuut di dag rek tu kat coach loolu laa doon jàng ci anglais bi su ma ci paree pare ci. boo demee lycée daal laa xam ne anglais bi dafa bokk sama cursus. ci laa commencé waa di góorgóorlu tuuti ci anglais bi. d'accord donc ban lycée nga Limamoulaye. lycée Limamoulaye. fa nga dem bi nga amee mu nekk moom itam Guédiawaye. mu nekk Guédiawaye. yaa ngi yëmbal ba léegi. maa ngi yëmbal ba léegi. d'accord et cycle ndax am na amélioration ci sa transport sa prise en charge diggante bi wala c'est les mêmes conditions difficiles. gën naa màgg. waaw. conditions yi gën a métti. non waaw. d'accord moo tax ma ne gën naa màgg man sama bopp damaa gën a màgg. d'accord damaa gën a màgg après ma changer stratégie. ma changer stratégie bi ma demee au lycée dama ne comme yàlla def na ne ba bàyyiwuma jàng ba nii parce que ma waxoon damay bàyyi jàng dem armée su ma amee BFEM. d'accord loolu laa waxoon. ndax conditions yi ma newoon ma ne mënu maa def njàng mu yàgg. léegi papa ne ma mën ngaa boo amee BFEM ñu xool nan ngay demee armée ma am BFEM mu ne ma boo bàyyoon ba am bac de mooy gën. boo bàyyoon ba am bac mooy gën ma ñëw lycée ma ne kon dina am bac ak mention. aw ma mention nag. d'accord mais bokkoon na ci sama objectif. ma ñëwee lycée ñu orienté ma en L ma ne leen man duma élève L. waaw ma ne leen sama 3e ni mu demee la rek njàng bi moo jaarul yoon. mais man musuma am motivation je me disais que ne L du sama série. exact ñu orienté ma en L2. ma hésité wax ko sama papa ma ne ko léegi dama lijjanti su ma mënut a dem S. comme Limamoulaye lycée technique la. ma dem defi série T. parce que moo gën a gaaw parce que teew après le bac tu peux être opérationnel. waaw mu ne ma waaw baax na léegi da ngay tàmbali ma lijjanti ko léegi lijjanti na ko am lijjanti wu ko. tàmbali naa ma continue. te Limamoulaye ñoom dès la seconde nga xam L2 wala L'. waaw Limamoulaye seconde L loo ko jàngatee ndax. lu am solo la. parce que da ngay ñëw ñu travailler ak yow comme ni ñuy travailler un élève en L2. ñeneen ñi nekk L prime ñu xam ne élève L prime lañ. ñu continuer ci logique L prime. ma ñëw seconde S1 dafa am. bi mu fay nekk xaw ma léegi nii bi mu fay nekk sama yenn camarade yi ma defandool 3e. ñenn yi dañ leen yóbbu directement seconde S1. ñu yóbbu ñu seconde L2. ñu yóbbu leen seconde S2. ñu yóbbu leen seconde L prime. d'accord te noonu lañ defee ñun ñëpp ba àgg terminal S2 S1 L2 L prime. ci lañ amee suñu bac pour yow loolu moo gën. ah échantillon bi ma gis fële. dafa baax parce que élève S1 bi moom day xam ne S1 la lii mooy réalité S1. bu mënee continuer mu continuer bu mënta continuer mu changer. élève L2 bi même chose élève S2 bi même chose. man de su ma doon maay def. man noonu laay def ndax lan ki ko doon appliquer foofu noonu. muy le proviseur Souleymane Diop. kooku noonu je pense que Sénégal tey jii ñëpp dégg nañ ko. buñ ko xamul dégg nañ ko. man kooku ma marqué la au lycée. xam nga ñu si gën a bari prof moo leen marqué au lycée. man proviseur moo ma marqué. d'accord da nga ko doon gis régulièrement. proviseur yàlla daf ñu boole woon. nii peut-être par le hasard parce que damaa xëy ñu woolu ma ñu ne ma censeur moo ñëw ne ma proviseur daf ñu soxla am benn liste d'élèves yu mu convoqué man ci laa bokkoon mu ñëw mu dalal ñu mu ne vous faites partie des meilleurs. d'accord. aywa mu addubee ñu mu yëkkati ñu ba ci kaw mu naa sama li ñuy wax force vitale au lycée proviseur moo ma ko jox. bi ma ñëwee lycée damaa gën a am fit ci njàng mi
sama proviseur bokk na ci ma may fit pour ma continuer jàng am nga lycée bu doy na Limamoulaye ak ni ñu koy déggee yow nga nekk un enfant de la banlieue nekk ci ay situation yi nii man mu jógee classe 3e ak sama 3e ni mu demee ma ñëw ma def premier semestre mu ne ma tu fais partie des meilleurs ma ne kon je vais essayer de rester parmi les meilleurs ñu am benn concours laa ko mën a tuddee compétition bi ñu organisé woon entre 17 lycées de Dakar ki ko organisé woon moom mooy les Nations Unies ñu tuddee ko woon le modèle Moon modèle United Nations bi ñu ko organisé ñun la ñu sélectionné woon pour ñu dem représenter lycée Limamoulaye léegi bi ñu ko defee de temps à autre amoon nañ occasion gis ak proviseur mu ñu dalal di waxtaan ak ñun beneen occasion bi également bi amoon ak proviseur mooy bi may def concours général. D'accord. waaw parce que ñoom ñoo ma sélectionné woon pour ma représenter les lycées au concours général histoire et géographie. bi mu ko defee aussi suñu encadrement. première. waaw ma jógee seconde dem première. D'accord. waaw ma jógee seconde dem première après ci la ñu ñëw may def terminale aussi def naa. ok proviseur ci la ñëw di xool ndax suñu encadrement mu ngi jaar yoon parce que dañu amoon ay professeurs spécialement yoo xam ne c'est pour encadrement bi la. D'accord. waaw te daf ñu doon suivre xool ndax ñu ngi encadré te des fois dañ fa doon nekk ba yenn heure tardive yi après bu ñu soxlaa naan daf ñuy jox ñu naan bu ñu soxlaa lekk daf ñuy jox ñu lekk. ok mu amélioré carrément suñu cadre mu bëggloo ñu jàng bi également. wax ñu son parcours pour dire que ne tey jii boo gisee nit àgg fenn fi rek nga yaakaar ne il a été toujours dans le luxe mën na la nax. mu wax ñu moom fu mu jaar ci parcours à Thiès et tout moo tax may daf ñu addu bi waaw daf ñu mayaat fit man bi mu waxee parcours am man xam naa ne man sama parcours man jotuma woon jaar foofu li ma wax ne moom loolu la doon dund ñëw nekk élève waaw yëpp gis nga ku la gën a métti moom moo ma gën a métti te moo ma nekk sama proviseur exactement bon ma xam ne kon mbir mi c'est possible donc mën nga jàpp ne proviseur Souleymane Diop c'est un proviseur modèle kooku noonu man fu ma nekk dama koy ñaanal yàlla ni may ñaanale yàlla Ibrahima Seck noonu laay ñaanale yàlla Souleymane Diop waaw Souleymane Diop xaw ma actuellement ci li mu ne mais fépp fu mu mënti nekk daal yàlla na ko suñu borom sàmm. amiin yaa rabbi. waaw et à part le proviseur est-ce que am na ay professeurs yu la marqué particulièrement. professeur bon au lycée pas tellement. pas tellement. sa prof histoire géo. sama prof histoire géo sama xarit la. ah d'accord. monsieur Badiane. xoolal li yàlla di def moom dafa dem ba dafa bokk ci man. ma bokk ci moom. xam li ñu naan marqué moom sama parent la. dafa mu nekkaat sama parent bi nag parenté bi newul parenté de sang de école moo ñu boole yàlla def mu yor ma seconde yor ma première yor ma terminale. D'accord. c'est-à-dire sama parcours histoire géo yëpp moom la moom monsieur Badiane. waaw bi ma koy mujjee gis mu ngi nekk inspecteur ñu ngi dajewoon université. ku baax te yaru. waaw mag bu baax te yaru. kooku moom mënuma la wax marqué man kooku dafa bokk ci man. waaw d'accord et nga am ce baccalauréat ñu orienté la université de Dakar. université bu Dakar. yow yaa demandé histoire wala. man maa ko demandé. d'accord pourquoi. depuis collège. mën nañu ma rawee fépp ba mu des AG. d'accord. fépp mën nañu ma fa rawee ba mu des AG. lan moo nekkoon sa secret. dama daan dégg. da ngay suivre en classe explication. waaw te li ñu doon wax dafa ma intéressé woon. c'est que AG li ñu ciy jàngale dama ko daan dégg. xaw ma ndax terme c'est juste. dama koy dégg. te en plus dama ci daan yëg sama bopp. beneen bi moom mooy à travers les récits coraniques su ma doon waxtaan sama papa. li mu doon wax histoire boobu noonu. daf ma doon impressionné. beneen bi moom mooy sama maam historien la. tey jii moom mooy suñu mémoire village sama maam bi jur sama yaay. yàlla suñu borom dëgëral ay cëram. waaw macha allah. kooku tey jii lépp lu réer. ku réer moo lay génn. kon environnement boobu noonu ci laa nekk moo tax sama mémoire historique bi defe naa ci foofu laa ko jëlee. histoire géo rek daf ma neexoon ndaxte lan njàngale mi découverte bi. waaw découverte bi nekk ci biir njàngale mi au collège. gars yi dañu ma wax nan ngay def parce que amoon nañu suñu prof bi yoroon 3e dañ doon wax ne kooku du maye note monsieur Wane ndeysaan mais lu ma mënti def man dama am moyenne dama am de très très bonne moyenne avec monsieur Wane ñeneen yi dañuy xëy di rester rek
man récitation dama doon këru mais recopier ni ñu ko bindee ci cahier bi dama doon wax ne non loolu moom bokkul ci man dama doon analyser dama ci doon bëgg a bokk fee dafa mel dama cee bëgg a bokk moo tax discipline histoire daf maa mës a neex te surtout nag histoire bu yàgg bi waaw mais man histoire nu mu gën a ancien wee rek man ci la may gën a neex. D'accord donc daan nga suivre classe. boole si aussi di jàng say leçons di def say exercice. waaw dama doon jàng nag. jàng moom jàng bi ma nekkee CI. ma dégg ñii di wax di lire ci laa jàng lire man aw ma woon répétiteur sama kër aw ma woon mag bu may jàngal man maa doon jàngal sama bopp su ma bindee leçon midi su ma wàccee balaa maa gont 15 heures dama koy mokkal door a gont. noonu laa màggee man leçon dama koy jàng li ma doon bañ moom mooy ñu interroger ma te tontuwuma dama ci daan rus waaw moo tax daal jàng moom la amoon comme activité ba lycée dama doon jàng. D'accord et université nga nekk département histoire ce premier cours à l'université à l'amphithéâtre. je suis Adrien Benga. ah moo la yoroon d'accord. moom laa kuram laa njëkk assisté. premier waaw kuram laa njëkk assisté. mu ne ñu vous êtes 500. waaye 5% yi duñ jàll. ma toog di xoolaat amphi bi ma ne leen waaw ñi fi nekk ñëpp bu dee 5% yi duñ jàll moom ñan ñooy jàll. xanaa fi jàll amu fi. bon ci laa commencé. samay début université dafa metti woon parce que dama réer li ma réeral moom mooy bi ñu defee ay troncs communs histoire géographie da ngay ñëw am place. je me suis posé une question ma ne waaw man ma jàng CI ba terminal mosuma am problème place nga ñëw ba université ma yaakaaroon ne fii njàngu mag la fii lépp xëccoo la dem ba benn instant bu desee ci xëccoo du ma xëccoo damay bàyyi njàng mi ma xaw a réer daal ci système bi ay heures yoo xam ne nii ay 13 heures ay 15 heures waaw emploi temps yi xaw a jaxasoo moo tax sama première année aw ma woon ku ma jiitu ci histoire boo xamante ne xam naa ko pour mu guider ma. D'accord man ñi ma xamoon université ñoom ñëpp fac médecine lañ nekkoon ñoom laa doon fréquenté ñoom ni fac médecine di fonctionner ni ko doon waxtaanee ci laa comprendre faculté médecine mais amoon naa problème pour comprendre ñun suñuy département ni muy fonctionner ndax aw ma ku ma ciy jiitu teete ma ci léegi nag sur le terrain laa jàngale. D'accord et nga nekk université ba yàgg sa xel nekk ci lan moo la dugal ci dem école normale FASTEF dañoo xëy mu am grève 2006 bi. D'accord grève 2006 bi métti woon trop affaire bi yàgg njàng bi commencé jaxasoo ci ñun sama yenn camarades yi ñoom décidé dem defi vacation mooy leen man su may jàngale de du ma sori université su ma demoon tey bay def vacation du ma sori université. parce que da nga bëgg a continuer dama bëggoon continuer jàng njàng moom dama ci bëggoon a sori. loolu moom sama ambition bi ma demee bi ma décidé continuer njàng dama doon wax ne moom il faut ma sori ci ndax lan bi ñuy def première année dafa am ñu dem defi concours ENA bi man may duma def concours ENA ñoo tax ma ne dafa am ñaar am na A am na B niveau B mooy bac niveau A jamono jooju mooy maîtrise ma ne man tant que àgguma foofu xalaatuma def leneen lu njàng parce que fu A am rek duma xool B li yàlla def ba léegi defuma ko léegi ci lañ demee ñenn ñi dem déposer ji vacation ñu dem IA Dakar ñu demandé ñu ne ñu amuñu besoin en HG ma continuer ci la FASTEF bi tijji am na sama benn xarit Babacar Ndour Babacar ñoo defandoo seconde ba maîtrise à l'université seconde Limamoulaye ba maîtrise ñoo ko defandoo Babacar ne ma Lamine FASTEF bi ubbi na mu jox ma dossier yëpp liñ ci war a fournir ma tàmbalee def démarche yi ma ñëw ba ci bonne vie et mœurs mënuma ko am ma bàyyi j'ai arrêté ma bàyyi parce que boobu maa ngi sama mémoire
ma yaakaar ne clôturé nañ ko mu toogaat ne ma yokkaat def am na prolongation prolongé nañ date de clôture dépôt ci la xawaat am tuuti kii man xaaral ma continuer rek ma dem yàlla def ma am bonne vie ma complété sama dossier ma dem déposé ci moom moo woowaat ne ma waa FASTEF ñu ngi ñuy woo d'accord ñu dem ñu defi suñu entretien résultat yi génn ñu gis ne sélectionné nañu ñu war a def suñu formation nii de laa duggee ci njàngale d'accord nga war a jógee université dem FASTEF logé fan logé université d'accord d'accord logé donc université naka la seen formation FASTEF demee dañoo ñëw dajeeg ay pédagogue dañoo ñëw bëgg jàngale suñu premier cours fa lañ jaar rek bëgg jàngale ñi ko bëggoon gën koo bëgg ñi ko bëggul woon nag fa lañ jaar bëgg jàngale d'accord ndax ñoo ñëw dajeeg yàlla na ko yàlla yërëm Abdoul Sow macha allah Abdoul Sow bu waxee rek nga xam ne xam-xam am na njàngale am na ñu dajeeg Pa Diallo macha allah ñu dajeeg ñoom Abdou Camara ñoom Amadou Mamadou Camara ñoom bu ñu waxee rek nga xam ne lii xam-xam la ñu tete ñu ñun fi nii yàlla def ñu bokk groupe ak ñoo xam te ne également dañu dynamique ñenn ñi ay jàngalekat lañ woon dans l'élémentaire ñëwaat gën ñoo jox yeneen i bagages ak mag ñi ñu fa fekk ak suñu apprentissage personnel ñu commencé aywa di def théorie pratique bi nag moo dàq waaw pratique bee dàq fan nga defee sama stage pratique maa ngi ko defee jàmm gën waaw jàmm gën laa defee stage pratique parce que maa ngi woon di jógee yëmbal léegi nag man je vais choisir la banlieue bizarrement bizarrement moo ñëw ñu jox ma benn classe boo xam ne presque 100 élèves la 100 élèves ma nekk lu ndaw ci seen biir am na ci benn élève ndeysaan boobu la ma yàlla booleeg moom ba tey Babacar waaw actuellement nii su ma juumalee il est gendarme moom moo ne woon responsable de classe moom mu bëggal ma boppam rek. ban classe la woon. benn classe de 6e lañ ma jox. waaw classe 6e boo xam ne presque 100 élèves foofu laa tàmbalee. waaw bi ma njëkkee presté dafa am benn élève bu su ma juumalee Abdou Aziz la tudd. mu ngi doon sëñ Mor. xale bi mën na ma ñett. jóge ci ginnaaw ñu nuyu ma rek ba sama loxo yow. ne ma félicitation. waaye de mujj na ne neew ma daal damaa xëy rek dajeeg moom ci biir classe bi ne ko au tableau ñaari question laa ko posé muy lox ma ne ko nag gis nga sa doole ji fexeel mu nekk sa biir boobu demal ko toogi dëgg la foofu laa amee jàmm ci classe bi loolu astuce la waaw astuce la xam ne suñu collègue yi war nañ ko xam voilà lu am solo et après nga affectation yi génn ñu yóbbu la affectation yi bi ñu génnee dañoo préciser lycée d'enseignement général de Diourbel man fii lañ ma andi man yóbbuñu ma IA Diourbel de. d'accord. xam nga léegi je pense da ngay génn yóbbu la IA. d'accord man dañoo préciser man fii laa jëm. loolu nekk sama OS. te boobu mosuloo dégg lycée d'enseignement xaw ma ko sax. mus nga ñëw Diourbel ou non. romb sax mosuma ko fi def. d'accord léegi lan la def bi nga xamee ni Diourbel nga jëm si lycée d'enseignement. ba pare gis nga yàlla. yàlla day defar. dëgg la bi may def licence. ñi ma bokkaloon chambre université. fii lañ jàngee. d'accord ci lycée d'enseignement général bii lañ amee bac. par exemple. Jibril John seen kër gi nii. waaw ci ginnaaw. am ay waa Diourbel ni ñoom di ñu fréquenter ñu dem ba xam nga université rek ñëpp famille lañ ñu nekk ay waay. bi ñu génnee suñu affectation moom laa njëkk a xalaat moo woo ko. ma laaj ko mu ne ma lycée bi de sorewul suñu kër. nan laay def ba dem fa mu expliqué ma lépp ma ne su ma demee nan laay def mu ne ma dinaa la booleeg monsieur Ndoye. Ndoye Mat moom Ndoye ñoo bokkoon dëkk mu ne ma kooku prof mat mu nekk ci lycée ba la moom moo yoroon naa la booleeg Ndoye Mat numéro Ndoye laa njëkk am ci lycée bi waaw bi mu ñëwee nag mu boole maag Ndoye ma wàcc fii ci lycée bi maag Ndoye ñu daje fi ñu waxtaan mu dalal ma dem gis intendant anecdote damaa ñëw fekk fi censeur ba ma nuyonteeg moom jaamu santeeg moom won ko kayit yi mu ne ma léegi naa dem ci intendant bi ma ne fan ma bureau intendant mu joxoñ ma ko ma dem taxaw ci buntu bi fëgg intendant si gi xool ma continuer li muy def jomb ko intendant jomb ko ma fëggaat mu continuer xool ma continuer li muy def troisième fois bi ma fëggee mu ne ma jeune homme si c'est pour les inscriptions allez voir de l'autre côté ma ne ko non
je suis un prof nouvellement affecté ici. venez accueillir ma daal di toog après mu boole ma ak proviseur mu ñëw ndeysaan Ibrahima Seck waaw mu ñëw ñu toog ñu waxtaan ma ne ko nag damaa bëggoon mu may ma rek ma dellu préparé parce que bi ma ñëwee aw ma fenn fu ma dal ci la ma doy booleeg inspecteur Xuma fekk Xuma amoon na espace këram boo xamante ni da ko doon joxe ci la ma booleeg Xuma ma ne ko waxtaan leen ba juboo rek lépp loo leen juboo rek juboo naa ci yow moo tax bi ma jógee Dakar directement kër Xuma laa njëkk a wàcc fii à Diourbel mu ñëw kër Xuma yàlla boole maag moom de telle sorte da nga yaakaar ne maag moom dañoo yàgg a xamante te boobu Xuma mi ngi ci lycée bi boobu Xuma mu ngi fi ci jàngale waaw léegi madame Xuma Mame Bousso ak Xuma ak toute la famille ñu daal di may def seen doom moo tax bi ma ñëwee Diourbel daal boobaa léegi maa ngi fi waaw et après kër Xuma nga logé waaw bi kër Xuma madame Xuma moo am affectation mu dem poste de santé bu Ndayane ci la libéré kër gi man ma des fa ci la ñoom Modou Sall ñëw ñoom Mahamadan Diop waaw yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan Mouhamadou Diop Feu Cissé Khalifa waaw ak Moustapha Ndiaye waaw ci lañ bokk dëkk ñu dëkk nekk fii wetu clinique Kotaan ñu nekkandoo fa ba ñu tasaaroo waat comme ni collègue yi def rek ñu tasaaroo fekk man tam ma takk soxna ma dem wut sama maakaanu bopp nekk fa ak sama njaboot ba keroog ngay toxu ba keroog may toxu waaw voilà Mamadou Lamine naka nga gisee lycée Ndayane diir bi nga xamee ne nekk nga fii mooy sa premier poste nga liggéey fii ay at yu bëri am jàmm ak collègues yi ak administration ak élèves yi de manière générale naka nga gisee jàngatee lycée Ndayane waaw lycée bu mag la lycée bu mag la lycée bu waroon mën a dépasser fii la aussi ndaxte lan potentialité yi mu am personnel bi fi nekk lycée bi su ma xalaatee xalaat bu gàtt rek dama naan li mu am fii ci ressources humaines waroon na fee mën a dépasser lycée bu baax la aussi lycée bu ma naw la lycée bu ma bëgg la man lépp lu tax ci man sax léegi damay bëgg mu jàngee fii ndax lan njàng mi fii bëriwul caaxaan bu am na caaxaan bëriwul njàng mi amul caaxaan njàng mu sérieux moo fi nekk ñi fi nekk dañoo bëgg la ñuy def yoo xam nga ci dara moo tax lycée bu ma naw la lycée bi aussi daf maa adopté man amu fi benn gàllankoor amu fi benn problème waaw muy administration muy corps professoral muy surveillant yi muy ñëpp lycée bi man bëgguma lycée bi moo ma bëgg moo tax dama ci sant yàlla bu baax bi fi ñëwee léegi daal yàlla nga ma fi defal sutura di sama papa di wax foo nekk rek am fa jàmm jàpp ko ak sa fukki loxo waaw bi ma fi ñëwee léegi maa ngi fi am jàmm sant yàlla bu wér xanaa kay jéem a yarat xale yi rek parce que li ñu constaté moom mooy léegi de plus en plus élèves yi fii ñëw dafa mel ne jàng taxu leen jóg boo xoolee si suñuy résultat mu ngi ciy feeñ ci performance yi à travers les concours suñu xale presque déggatoo leen ci dara ndax dafa mel ne dañoo dellu ginnaaw régression boobu nag man bokk na ci samay combat mooy d'abord ñu fexe ba discipliner leen dañuy fexe ba xale yi discipliné wu ndax ñu mën a njàng boo xamante ne dina leen amal njëriñ loolu bu ñu ko defee rek je pense que ne lycée bi dina delluwaat ci raay waaw parce que ñi fiy jàng li ñu bëgg loolu lycée bi dem bu dee dañoo bëgg rek lycée bi nekk lycée caaxaan da fi am bu ñu bëggee lycée bi nekk lycée de qualité bi ñun mënuñu koo décréter ñiy jàng ñoom ñooy xëcc jëm vers la qualité day fàttali suñu mbokk seetaankat yéen a ngi topp seen émission parcours ci seen chaîne Baol Times ci dalal monsieur Sow professeur d'histoire et de géographie ci lycée d'enseignement général de Diourbel mbokki seetaankat yi ñu dem sunu rubrique témoignage dellusiwaat ci plateau bi jeexal émission bi ak sunu invité monsieur Sow professeur d'histoire et de géographie. salaamaaleykum maa ngi tudd Dieynaba Ba nekk élève ci lycée d'enseignement général de Diourbel en classe de terminale S2 donc tey jii ñuy wax ci benn professeur boo xamante ne duñ ne suñu professeur la kese mais aussi dañ naan suñu famille dañ koy considérer comme xam ne dañoo bokk ak moom ay liens familiales genre mën nañoo ne père comme oncle comme des fois sax grand frère parce que moom
mis à part rôle professeur bu muy joué kese dafa nekkaale tamit koo xamante ne daf ñoo jege ñun élèves yi à chaque fois élève bu amee problème da ngay gis da ngay naan xaaral ma dem si monsieur Sow mu xool nu mu la jàppalee si problème bi boo amee lenn lu la jaaxal nga dem ne xaaral ma xool monsieur Sow bu taxawu la comme taxaw boo xamante ne da ngeen a bokk ay lien familial mais aussi mu nekk professeur ba nga xamante ne dafa ni muy defee liggéeyam dafa nekk loo xamante ne ñëpp dañ koo naw élève bu nekk boo si ñoon monsieur Sow dina la yor même bu nekkee benn année sax sa cursus fii si lycée bi monsieur Sow dina la si yor tellement moom bu la jàngalee da ngay xam ne vraiment genre kii nii li muy def bëgg na ko te aussi macha allah mën na ko aussi mu bokk si prof encadreur gouvernement scolaire yi loolu noonu ku ko wax koo xamante ne dafa nekk en contact direct avec les élèves donc dafa nekk koo xamante ne daal comme je l'ai dit tantôt daf ñuy couvrir en quelque sorte boo amee leen loo xamante ni daf laa jaaxale directement da ngay dem si monsieur Sow mais aussi du tee dafay teg si yoon parce que dina la ne carrément lii waroo koo def lii dina ko def dinañu diriger dinañu guider de sorte que ne duñu réer boo bëggee ay conseils que ça soit si côté école que ça soit si côté vie boo ñëwee wax ko dina nekk xamante dina la si taxawu du la wan benn bët boo xamante dafay lay wan ne que waaye da nga kaa sonal si di nga ñëw di ko laaj say affaire wala affaire yooyu noonu nekk na ko xamante ne ñun ñëpp dañ koo admirer bëgg nañ ko te macha allah amuñu fayam parce que li mu def lépp si ñun. salaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf ñoo ngi rafetlu teewaay bi man la monsieur Sock actuellement le nouveau censeur du lycée donc tey ñi ngi rafetlu seen teewaay di nuyu ñëpp di nuyu njiital école bi proviseur ak samay collègues yi nga xam ne ñoo fi nekk bàyyuma kenn ak élèves yi ak sur les surveillants ak ñi bàyyi mu ba ci gardien yi jibi ak asus ñoom ñi jaay ko ci ndekki ñi bàyyuma kenn ak mairie jaar ci biti ak jaay ñi jaay ci biti waaw d'abord dama ba nga tur bu ma dégg nga tudd ko muy docteur Pape Fary Seye kenn la ci ñun wax dëgg yàlla kenn la ci Diourbel mais Sénégal ñëpp a ko soxla kon ñun waa Diourbel bu ñu ko amee dañ koy ndam bu baax a baax kon nag moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax en tout cas mission yi gis nañ ko li nga xam ne mi ngi koy def Diourbel ci ñun gis nañ ko dégg nañ ko mu ngi toppatoo xale yi te wàllu jàng moom loo ko ci wax lu ñu ci wax moom gis nañ ko moom sax bañ nañ ko ba pendant les fêtes de Noppalu mi ngi ànd ak xale yi di def du mel ni Jeunes en Herbe ak yeneen kon gàcce ngalaama beneen bi des mooy est-ce que il est disponible vraiment c'est quelqu'un koo xamante ni il aime son travail da def liggéeyam ni mu ko waree da def liggéeyam ba def loo xamante ni bokk ci man bi ma fi ñëwee yàggul waaye loolu moom lu ma njort ci moom te gis naa ko day liggéey fii parce que léeg-léeg 16h fi la koy fekk wala 17h fi la koy fekk muy liggéey tey man mii nga xam ne damay soog a dal day ñëw di ma xelal day ñëw naan ma soog defal nii kon loolu yaakaar naa ku bëgg rek mooy def noonu kon moom du ma mën a wax ci moom lu bëree bëri lu baax disponible bëgg liggéeyam li ñu def koy mooy ñaanal ko ay promotion yaa ngi dégg di ñaan aussi tim ci li nga xam ne moom moo ci sonn résultat école bi la soxla yàlla defal ko loolu noonu mu am résultat yu baax a baax fii ci mu am ci ndam ci résultat yu baax a baax année bii di ñëw ay année yi fi nekk yëpp ñu am résultat yu baax a baax ci bac bi incha allah rabbi. jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi ñu del si waat ci plateau bi ginnaaw bi ñu dégloo témoignage ci ak sunu gan tey monsieur Sow ñu dem si rubrique bu mujj bi ci wàllu jàngat gi nga xam ne di nga ko jàngat programme yi nga xam ne ñoo ngi koy jàngale ci histoire géographie jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu gën a seetlu xale yi moom lañ ci am ak yan solution nga xalaat ne bu ñu ko defee histoire géo dina nekk matière boo xam ne xale yi dinañ ko gën a ñemee te itam dina ci gën a am ay notes yu baax rawatina si wàllu série L2 monsieur Sow de manière générale naka nga jàngate programme histoire géographie ci Sénégal. jërëjëf Baye Fary programme bi programme bu am solo la am na solo mais li yàq solo si mooy bëriwaay bi mooy yàq solo si programme bi bëri goo xamante ne ñun dañoo am problème pour jeexal ko moo tax enchaînement bi ñu waroon def ba léegi mënuñoo fexe ba créer ko connexion bi buñ ko mënoon wàññi mën nañ ko sax bañ a wàññi ñu xool li nga xamante ne ni niveau bu nekk moom lañ gën a soxla ñu jox leen ko li des bu élèves yi demee ba am bac bëgg def étude approfondie mu continuer ko foofu loolu daal yaakaar naa buñ ko defee mën nañoo dimbali tey jii nii ba nit ñi gën a mën a respecter programme bi dans son contenu programme bi boo ko jàngatee
da lay jàngal sa bopp jàngal la àdduna da lay jàngal nan ngay xamee sa environnement fi mu jógee fu mu toll ak yow lan nga ci war a def pour nga mën koo maintenir tey jii bu ñu naan développement durable ñun ñoo ko war a jàngale ci fépp parce que développement aussi mémoire bi ci la bokk tey jii ñi nekk en retard yëpp mooy ñi nga xamante ne dañ leen a tàggaleeg seen mémoire moo tax suñu mémoire bi dañ ko war a mën a préserver histoire bi dañ ko war a jàngale ni mu waree ñu xam suñu bopp xam également lu tax adduna bi mel ni mu mel toll fi mu toll li tax ñi dominer ñi ñu dominer leen moom mooy tax ñi nga xamante ne dañoo bëgg affranchir nga xam fan la ñuy jaar parce que tant que xamoo li la tënk pour nga tekkee ko du yomb moo tax programme histoire géo bi yaatu na man de dama am problème pour jeexal ko à tous les niveaux nag seconde première comme terminale est-ce que am na ko koy jeexal ci Sénégal bu ñu xoolee programme bi ni mu toll ci leçon mun nga def lu ëpp ñaar fukki at waaye jeexal ko seconde première bu dee am na ba ci terminale avec la manière bu dee am na xëy na bëriwul ndax ni nga ko waxee sama programme bi quantum horaire bi aussi naka nga ko jàngatee. ni programme bi toll quantum bi toll noonu. d'accord bien vrai que ñun fii am nañu chaque niveau am nañ 5 heures semaine. mais dafa tuuti. d'accord ba léegi dafa ndaw ci ñun. damay tooñ sama collègue philosophie 8 heures en L2 AG 5 heures en L2 en S2 en L prime aywa benn instant mënoo comprendre yow avec 8 heures sax leer nañu dañu pare maintenant avec moins de 8 heures loo ci gis tu es obligé nga woo fi les après-midi nga woote ay jours de fête nga dama ndax da ngay mel ni kuy surmené loo xale yi parce que lan da nga leen di woo lu bari lu bokkul ci seen emploi du temps xam nga lu bokk ci emploi du temps da ko intérioriser lu ci bokkul nag parfois c'est un peu gênant loolu rek moo ci xaw a métti beneen bi moom mooy fascicule da ngay dem ba fin d'année nga ñëw def un peu de bachotage da ngay joxe ay fascicule ndax lan da ngay bëgg mu traverser programme bi yëpp nañ xool contexte bi yi nga xamante ne mënees nañ ko wàññi te lu mën a nekk la ñu wàññi ko wax naa ko nag période de crise dañuy wàññi programme bi bu crise amee dañ koy wàññi ci Covid bi même en 2012 ci laa ñu ko def le constat 2012 bi ñu toogee fi presque 3 mois jàngale wuñ dañoo wàññi programme bi ñu contracté ko yenn leçons yi ñu ne yi mën nañ ko def yii mën nañ ko bañ a def kon xam nañu loolu mën nañu contracté mais nañ toogaat waxtaanaat suñu biir et am na ay kilifa yoo xam ne nag jàpp naa ne tey ji ñoom ñoo ci war a wax ñun tuuti nañ pour wax ci mais ñoom dañ cee war a wax ba pare jëf ci dañ cee war a wax jëf ci te dafa am beneen mbir boo xam ne au Sénégal bu ñu nee programme rek ñëpp histoire géo la ñuy xalaat programme bi dafa yaatu jàngaluñu Sénégal jàngaluñu suñu maam jàngaluñu suñu bopp ñu ngi jàngale Sénégal ñu ngi jàngale suñu bopp mais parfois balaa nga cee àgg xale yi daal di tasaaroo dem loolu rek mooy problème. c'est vrai école tëj waaw. et problème yi nga xam ne xale yi dañ koy am ci histoire géo pour yow lan moo ko waral ak lan mooy solution bi pour jekku matière bi di si am ay notes yu baax comme ni ñu koy déggee si yeneen discipline. voilà histoire géographie dafa xaw a discipline defee la dafa xaw a particulier discipline defee la discipline yëpp dañoo am seen particularité bii discipline defee la il faudrait que nga mën a jël ci li ngay jàng ak sa analyse. ñu ci gën a bari nag fii au lycée moom mooy démarche récitation bi rek lañu yor mooy guux sotti bu ñu pare nañ ci dissertation laajul loolu commentaire laajul loolu moo tax boo leen disserté loo baa nga commenté loo leen rek nga gis ne recopier la ñuy def léegi esprit d'analyse boobu esprit critique bi moom la ñu dese affûté léegi nag nan lañ koy defee mooy il faudrait que la chose bi intéressé leen mooy la discipline ci boppam intéressé leen ba mu jaral leen ñu ciy gëstu bu leen intéressé jaral leen ñu ciy gëstu ñu renforcer seen niveau de langue parce que pour nga disserter il faut nga dégg parfois da ngay gis ne yenn termes yi da nga koy définir classe mais parfois day rëcc xale yi ñu bàyyi ba tey jii nii anecdote am na koo xam te ne dafa ñëw ñuy def Indochine mu ne moom dafa yaakaaroon ne Diène Bien Phu nit la am élève terminal mu ne ni muy déggee Diène Bien Phu pour moom nit bu toog la ma ne ko ah bon mu ne ma loolu monsieur depuis daaw ba léegi man bu ñu waxee Diène Bien Phu rek damay yaakaar ne comme ni ñuy waxee Ho Chi Minh comme ni ñuy waxee Bao Dai dama yaakaar ne Diène Bien Phu nit la donc je pense que loolu buñ ko mënoon régler dinañu mën a permettre tey jii discipline bi ñu yóbbu ci beneen niveau ak ci jàngalekat yi bu dee ñun dañuy jàngale ragal a disserter
ragal a disserté loo xale yi dañu mën a disserté nañ ko ñeme nañ ñeme di joxe ay sujets de dissertation seulement ñu leen di évaluer joxe ay sujets de commentaire seulement ñu leen di évaluer bu ko defee ñi nga xamante ne nii dañoo xawoon a ragal démarche dissertation mais bu ñu leen ci tàggat dañ koy ñeme parce que exercice ça fait défaut évaluation ba évaluation la xale di exercer wu ñu ci gën a bari beneen bi moom mooy effectif yi tey jii boo joxe woon exercice balaa ngaa corriger une rangée heure bi jeex boo bëggee corriger classe bi yëpp dañ lay jëlal weer parce que corriger dissertation aussi newul da ngay ñëw rek lii rek dem dafa am ay remarques yoo xam te ne faaw nga def boo jëlee cinq élèves nga corriger leen normalement rek heure bi jeex te élèves yi mënuñoo corriger seen bopp léegi nag effectif bi daf ñu handicapé quelque part boo xoolee bu ñu yoree lu mel ne ay S1 ñu am problème yu mel noonu S1 une vingtaine d'élèves ku ne mën nga koo suivre ay lacune am en un temps mën nga koo déceler nga dimbali ko nu mu ko corriger donc pléthore bi jàppale wuñu quantum horaire bi jàppale wuñu dégg bi ñu ci am moom mooy guux sotti aussi jàppale wuñu loolu bu ñu ko mënoon a régler rek je pense que ni dinañu yóbbu fu sori ci discipline bi ci déggin ak ci compréhension. jërëjëf Lamine yaakaar naa loolu ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi daañu ci bàyyi xel bu baax a baax muy ay xalaat yu am solo mu mel ni ak dañ ci cappandoolu émission bi sunu gan Mamadou Lamine ñu bàyyi la nga tàggoo ak sunu mbokku seetankat yi. jërëjëf Pape Fary donc di sant yàlla bu baax bi ñu mayee kattan ñu mën a toog fii wax na dafa yombul lépp lu fi rëcc ak njuumte ñu ngi koy jéggalu di baalu ak ñëpp ci weeru koor gi di baal ak ñëpp yàlla suñu borom boole ñu jéggal te ñangul ñu suñu koor ñu di sant tout le personnel du lycée ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk yéen ñi nga xamante ne yéen lañ fi fekk ngeen tete ñu dalal ñu ñemeloo ñu aussi tey jii nii yéen bokk ngeen ci li tax ñu ñeme jàngale bokk ngeen ci donc dañ leen di sant di leen gërëm di sant ñoom doyen Assane Ngom bu baax a baax ñoom inspecteur Xuma ñoom monsieur Ba ñoom Mor Faye ñoom Moustapha Diatou di sant particulièrement ki nga xamante ni bi ma ñëwee Diourbel léegi moom la ma yàlla gën a booleel muy monsieur Djibi Djigo ma ñëwee sama documentation yu bari au départ moom moo ma ko doon jox lépp lu ma soxla woon këram laa doon dem mu won ma yoon bi aywa lu ma soxla mu dox ci ba li yàlla def nii tey jii bokk yi nga xamante ne mooy ñi ma gën a fonk fii à Diourbel ñi ma gën a naw ndaxte nit ku baax la nit ku yaru la te nit ku bëgg mbokk la aussi donc di sant yàlla bu baax di gërëm ñëpp di leen sant di gërëm waa Baol Times ci initiative bi ak monsieur Seye jërëjëf maa ngi sant également di gërëm sama waa kër waaw soxna Fatimata ak soxna Khadijatou ñi ma jàppale lañ également ci liggéey bi di sant di gërëm samay waajur ñi ma jur ñi nga xamante ne seetaanuñu ma benn yoon te ba léegi dañ may accompagner waaw nee naa daal loolu la wax keroog kër ga nee naa leen kenn ma yërëm mooy sama yaay ak sama papa keneen ku ma fi xool yërëm moom parce que yaa ngi xool noo lekk sama weccet moo tax maa ngi sant yàlla bu baax a baax bi ma yàlla boole également ak ay soxna yoo xam te ne dañoo nite comprendre lu bari parce que boo seetloo fanaan sax xanaa dama koy def ci école bi waaw des fois dama fi xëy 7 heures balaa ma fay génn 23 heures minuit waaye dañuy comprendre rek que ne liggéey bi la maa ngi li gars yi di wax maa ngi commencé jël âge waaye teewul ba léegi ñoom ñu ngi comprendre que ne nécessité de service daf may yóbbu ma nekk ak xale yi fii ba yenn heures yi waaw donc maa leen ci sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen sutura defal leen wér ñoom ak seen njaboot macha allah. amiin jërëjëf Mamadou Lamine Sow di professeur histoire et géographie di encadreur aussi bi nga xamante ne moom moo jiite le gouvernement scolaire yor leen di leen saytu di leen toppatoo di leen tàggat ci bépp jongante boo xam ne am na ci biir dëkk bi waaye itam di leen tàggat ci wàllu jëmbat garab ci wàllu toppatoo garab li mu waxtaane léegi ci jaar-jaaram mi ngi koy sottiwaat ci xale yi fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel bu jàngalekat boo xamante ne roykaay la ci liggéeyam ci fonk waxtu waaye ci fonk itam ay mbokki collègue am rawatina ñi nga xamante ne ñoo leen xaw a féete ak mag tuuti ñëpp la jox cër waaye itam nekk koo xam ne saa su ko gisee rek ay bëñam ngay njëkk a gis ndax dafa am jàmm seq ko ak jàngalekat yi seq ko ak surveillant yi waaye seq ko ak mboolem administration bi waaye itam
di jëflante bu rafet ak élèves yi waaye itam am rigueur bu baax a baax nag ci digganteem ak élèves yi waaye nekk jàngalekat boo xamee ne amul benn caaxaan ak benn tàppale ci wàllu liggéeyam ak ci wàllu jëflante ak gone yi kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon présenté leen ko ngir ngeen mën ci jël ay yoon ay royukaay yi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy sax di ko inspiré ndaw ñi waaye itam di ko tabaxe Sénégal te amul benn réew bu jëm ca kanam ci lu dul da nga tabax sa ndaw te jàngalekat yi kenn mënul tabax ndawi réew te jaare woo ko ci ñoom mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen émission parcours di numéro 9 doon ci dalal monsieur Lamine Sow professeur d'histoire et de géographie concept de présentation par Fary Sey réalisation Mor Sène Baol Times di leen dig daje ak beneen gan beneen kàngam ci jàngale fii ci Baol Times asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu